bismillahi rahmaani rahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina wa mawlana muhammadil makin wa ala alihi wa ashabihi sawi ridwan wa tamkin. gannaaw bu ñu sante yàlla di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mbokk yi tey dikkaat nañ ak yéen ci site bi ñu tuddee SENactu 44.com. mu nekk site boo xam ni site bu am solo la ci taxawu li nga xam ne mooy sénégalais yi. ñi ciy nuyu bu baax a baax Serigne Cheikhouna bii ngeen jàkkaar lool nga xam ne moo tax àdduna bi yëpp du ñu seetaan, waaye soxna Coro ñu koy nuyu bu baax ak ñi ngeen di àndal di liggéey. émission bi nag mi ngi tudd seen émission xamle lan mooy lasraar ak njàngaleem diine la ca gën a wér. bu ñu waxee lasraar dafa nekk xam-xam boo xam ne xam-xam bu am solo la te mooy nit ki ak li koy jëriñ. seen émission xamle lasraar ngeen di ci ànd ak Serigne Cheikh Sall Marabu. lépp loo xam ne moo gën a wér ci wàllu lasraar ñu di leen ko jàngal di leen ko leeral. dinañ ci dikk nag ci tomb yu bare bari su ko defee lasraar xam-xam la xam-xam boo xam ne day jëriñ doomu aadama bi maanaa nit ki ñaan, ndax yàlla mu wax ci alquran ne walillahi lasmaul husna fadhuhu biha. yàlla dafa am ay tur yu rafet mu ne tur yooyu bu ngeen may ñaan ñaan leen ma ci. yéen tur la wasaru lazina yulhiduuna fi asmaahi, maanaam te ngeen bàyyi yenn tur yi nga xam ne moom la ñenn ñi weddi wala ñàkk gëm yàlla daan jël. su ngeen ko defee yàlla dina leen fay. tur yi gën a rafet ci suñu borom mooy ismulaayil ahsam. ismulaayil ahsam mooy tur yàlla yi gën a màgg. ñu naan juróom-ñeent fukki tur la ak juróom-ñeent. ñu naan 99 noo dalla. tur yàlla yooyu ma leen tuddal benn boo ci jël mën na laa àggale ci suñu borom. tur yàlla yooyu mu nekk tur yoo xam ne tur yu mag la. tur la yoo xam ne nitu yàlla yi mas a àgg ci suñu borom ñëpp tur yàlla yooyu la ñu jël boo ci jàpp lépp loo bëgg ci suñu borom mën na la ko àggale ci pays yi nga xam ne moo gën a kawe. inna lillahi tisatan wa tisina isman man ahsaha daxalal janna. yàlla dafa am juróom-ñeent fukki tur ak juróom-ñeent benn bu manqué téeméer. ñu ne boo ko mokkalee ku ko wattu di nga tàbbi aljanna. yàlla musal la ci lépp loo xam ne mooy safara. lasraar ak ñaan bokkul ak njabar. njabar leneen la mooy lépp lu jëm ci wàllu seytaane waaye lu jëm ci wàllu xërëm. dinaa ci ñëw benn par benn. mbokk yi nit nag balaa lasraar li may bëgg lim day nekk ci yow. da ngay jàng alquran baqara ba naasi. alif laam miim zalikal kitaabu laa rayba fiihi hudan lil muttaqin. nga mokkal baqara ba naasi kaamil bi waxuma tiim jàng mais da nga koy mokkal man ko tari. soo ca paree baat bu ci nekk nga xam lan lay firi mooy buñ nee bismillahi rahmaani rahim nga xam li muy firi. nga xam ne baqara ba naasi baat bu ci nekk xam nga lan lay firi waaye man ma koo génneel ci naxwu. soo jógee ci loolu nga dem jàngi li ñu tuddee xam-xamu sharia nit ki ni muy jaamoo yàlla nit ki muamalaatam. soo jógee ci loolu nga jàng mazahibul arbaha. mazahibul arba mooy imaamu Malik jàng Saafihi jàng Anbal jàng Abu Hanifa. ñëpp ci lislaam lañ wax ci diine. yii nag mooy daje ci nit ki nga gëstu bu baax mën a dem jàngi nag lu ñu tudd sirru. sirru mooy lan alquran boo mënta firi baat bi munoo def lasraar parce que li tax mooy munoo def jariñ nit ki lu ko munoo wax nit ki lu ko jariñ. ndax li tax mooy ab bool bu fees dell ak ñam bu jékkee jékki-jékki wëlbatiku këpp li woon ci kaw fare ci suuf li woon ci suuf fare ci kaw su boobaa du jariñ kenn dara. loolu moo waral da ngay xam kon baqara ba naasi mën ko firi lépp luy dal doomu aadama nga mën koo génnee léegi jukki ci alxuraan bind ko jox ko mu naan ko ba mu sangoo ko loolu saafara. loolu mooy waral nit ki mu mën a def lasraar.
mbokk yi lasraar du lu yomb ndax bëri waa na kuy ñaanale di def lasraar te mënulaa taril benn isibu alquranul karim alquran boo ci mënta tari benn isib mënoo def lasraar parce que da ngay mën a taxaw bàqara ba minul jinnati waa naas nga di ko tari ba pare mën ko bind te doo ko xool lépp luñ mën di wax nga xam aaye ba fa mu nekk yooyu bu dajee ci nit ki ak li ma lim ni ci mazahibul arbaa su boobaa kooku am na xam-xam boo xam ne tey lépp lu dal nit mun na koo saafara yàlla moo wax ci alquran ne maa farat na fil kitaabi min shay'in alquran bàyyiwuma ci dara lépp ngi ci biir démb tey ëllëg xat jaakum mawxisatun min rabbikum waaye wa sifaun li ma fi sudur yàlla neen dama leen a jox alquran yow yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu nekk waaraate waaye mu nekk nag ordonnance ci luy dal doomu aadama alquran da koy saafara looloo tax lasraar nekk loo xam ne lu jafe la mbokk yi dinañ ñëw ci yonent yàlla Suleymaan ak jinneem ya loolu la ca xew lépp dinaa ko nettali ba ñu xam lan mooy lasraar ñaanale ci alxuraan ak ñaanale ci li nga xam ne mooy xërëm yonent yàlla Suleymaan ak ni mu tàggatee woon jinne yi dem ba buy xorondoom yi di wax mu koy dégg bu ñuy dox mu di ko dégg wëlbatiku di liggéeyloo jinne yi ak ba mu génne àdduna gàngunaay gi mu daan toog lañ ca fekk ci ay way ndare ak i gaal loolu dinaa ci ñëw pour ñu leeral leen ko mu gën a leer ci bopp doomu aadama yi mbokk yi lépp luy dal nit ci tànk ba ci kaw bopp alquran bind na ne aaya bi boo ko sangoo baa nga naan ko loolu day dañ waaye nag na fekk nit ki mu xam ko mbokk yi bokk na ci lasraar alquran la day sell maanaam nit ki na fexe ba bu mu def lenn luy tilim maanaam ñu jox la alquran nga di ko sangoo fu am sobe lépp li ngay takk baa nga di ko naan su boobaa na nekk baa nga di ko sangoo na nekk foo xam ne day sell parce que alquran moo sell bu dee nag xërëm ngay def nga xam ne boo xasee bay def xërëm génn nga ci cadre islam ak diine su boobaa mën naa ne mën ngaa am ndam ca la ngay def mais yàlla dootul nangu sa jaamu yàlla ndax day xam ne kii mi ngi def ay ñaawteef te mooy lan mooy xërëm mooy def lu ñaaw loo xam ne islam da koo condamné islam nag nangu na loola dal demal ci alxuraan mun nañ la bindal nga naan mun nañ la bindal nga sangu mun nañ la bindal nga takk ndax qul a'uuzu bi rabbil falax ak qul a'uuzu bi rabbin naas bi muy wàcc daa amoon lu xew bi ko yàllay wàccee mooy léppi muslaay moo ngi ci biir yonent bi alayhi salaatu wassalaam lépp lu ma saan dal doomu aadama bu lay saafara bu koy saafara qul a'uuzu bi rabbil falax lay jëfandikoo qul a'uuzu bi rabbin naas mooy li nga xam ne moom lay jëfandikoo loolu moo tax ñu ne kon lasraar ak li nga xam ne mooy xiram du benn nit ku nekk nag loo mun di nekk mun ngaa delluwaat ci alxuraan def ay ñaan mun ngaa muslu mun ngaa def li nga xam ne mooy tàllal say loxo suy borom ndax yàlla moo wax ne ad'uuni astajib lakum yéen ni mbindee fi ñaan leen ma may leen su ngeen ma ñaanee ma jox leen mu ne fa inni xaribun ujib daxwata daaxi isaa daxaani man yàlla jege naa leen jege goo xam ne maa leen gën a jege seen buumu xol yi te su ngeen ma ñaanee ma may leen boo ñaanee moo tax da ngay bàyyee suñu borom lépp yàlla mooy seet heure bu ko neex mu dogal ko mooy seet heure bu ko neex mu def ko daan ne nag yonent bi alayhi salaatu salaam ne ab jullit amut lu gën a rëy ci moom ñaan ngànnaayul jullit arme yi gën a rëy mooy ay chars de combat ñaan la mu ne ad-duhaa silaahul mu'min ñaan mooy ngànnaayul képp koo xam ne gëm nga nee na nga jàkkaarloog ay soldaar nee na amut lu gën a rëy sax ñaan walif ngay gàddu ay arme di xeex jullit ñi luñ mas a am ci àdduna ci ñaan lañ ko mas a amee boole ko xeex nag mu ne ad-duhaa muqul ibaad ñaan mënul ñàkk ci ab jullit te àdduna dañuy wax ne lépp loo duggeek neen génnee ci ak neen moo tax mënul ñàkk ngay jàngal Qur'an di ñaan yàlla musal la ci cat yàlla musal la ci musiba yàlla musal la ci balan yàlla musal la ci am ndog yàlla musal la ci ay yàqu-yàqu yàlla musal la ci fan wu gàtt ndax ñaan day guddal fan yàlla musal la ci bët bu bon ñoo xam ne lu ñu xool mu yàqu làmmiñ wu bon nga xam ne lu mu tudd mu yàqu yàlla musal la ci seytaane ndax bu la jekkoo nga yàqule yàlla musal la ci rab dana topp doomu aadama ba ni muy duggee ci bàmmeelam rab boobu may wax rek dinañ ci ñëw dina topp nit ba foo fëgg buntu ba du ubbeeku sa lépp da koy yàq sa digg ak say waajur
sa digg ak say soxna sa diggante ak say doom sa diggante ak mbindeef yi loolu rab da koy yàq. dinaa ci ñëw dinañ waxtaan ci wàllu rab waxtaan ci wàllu jinne lan mooy jinne ak nan lay dikkale doomu aadama ak jinne mooy kan ndax moom jinne moom lan la malaaka la wala lan la ak itam nan lañ ko mën a moytoo ak itam naka nga mën a fexee ba du la yàqal. waaye seytaane mi nga xam ne yàlla ñu booleeg moom ne inna seytaane lakum aduwwun fattaxizuuhu aduwwan seytaane seen noonu la jàppee leen ko muy seen noonu bu leen jekkoo rek dina leen yàqal. mag ñu topp woon ca suñu maam aadama ba mu ko génnee ba tey yëpp may wax ni daa symboliser li nga xam ne moo tënku nag ci lasraar. lasraar nag am ay sirru am ay secret am ay xaatim am ay dagg xaatim am li nga xamante ni bi lépp a ngi ci biir mu nekk ba ma doon tënk lasraar dama naan géej la goo xam ne boo ci sóobuut munoo ko xam. li lépp nag mbokk yi dinañ leen ci indil ay plateau yu yaatu di leen ko jàngal ba ñu xam ñan ñooy ñaan dëgg ak ñan ñooy lasraar dëgg ak ñan ñooy naxaate nga xam ne li ñuy def jànguñu ko li ñuy def xamuñu ko xamuñ ci alxuraan ji dara mënuñu laa firil dara xamuñ ci lasraar dara lu dut li ñuy wax lépp déggaatu lay doon ak lu ñu leen dicté ñu bind ko di ko jox nit ñi mais teguñ ko ci alxuraan teguñ ko ci sunu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ndax xam nga istixaara dinañ ci ñëw te mooy seet bu ñu nee seet yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo xoon de lépp looy dugg na nga ko istixaar booy sañ ci kër defal istixaar booy takk soxna defal istixaar booy tukki defal istixaar boo dee dem ci tool yi sax di waaj a bay defal istixaar boo dee jàng lépp lu man di doon ci àdduna boo ciy dugg nee na defal istixaara bu baaxee nga def su fekkente ne baaxul nga génn ca ba muy baax. mbokk yi lii lañ ne woon seen émission bu ñu tuddee jàngale li ñu tuddee lasraar seen mbokk Serigne Cheikh Sall doon leen ko defal ànd kook Serigne Cheikhouna Dieng ak Soxna Coro su ko defee semaine bu nekk dinañ leen ko defal benn yoon wala ñaari semaine yu nekk mu dikk benn yoon waaye daal baqara ba naas lu ci nekk ak la muy jariñ dinañ leen ko dikk jàngal leen ko tegal leen ko ci taabal ji ngeen jariñoo ko kon wa axiru daxwaana anil hamdu lillahi rabbil alamin